mottali kon am njàngam wax naa la ni nga xam ne noonu la demee mu nekkoon it boroom xam-xam boo xam ne fi boroom xam-xam yu bari jaar foofa la jaar ba géeju ci xam-xam lool ñu dugg nag ci ak jaayanteem gi nga xam ne jaayante na ko ak Cheikhul Khadim nekkul nag koo xam ne ku ko réere la ndax xamoon na ko ndax wax naa la ne fi mu nekkoon daan fa jànge ci wanagu sëriñ Mor Galaye Jaw di nijaayam sëriñ Mor Anta Sali daana fa ñëw daan ànd ak Cheikhul Khadim kon xaw na ko teel a xam waaye ak jaayanteem nag moom ma nga jaayantee gànnaar gannaaw bi sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñëw dem ñu yóbbu ko mu dem gànnaar ci la ànd moom ak Cheikh Mansour Diaw moom ma la waxoon léegi di doomu ndeyam dem sànnu si fekk fa Cheikhul Khadim waaye ba ñu jógee foofee tim ba dellusiwaat la dikkaat ci magam jooju wax ko ne ko man dey sama xel li ci nekk lépp mooy jébbalu ci sëriñ bi jaayante ak moom def ni ngeen def mu ne ko kon de danañ fa delluwaat ndax loolu mën a mot waaye xam nga sëriñ bi ci jamono yooyu toogul ci réew mi ndax mi ngi wër ab diir la fi am tuuti rek ñu daal koy jël yóbbu mu dem gànnaar bi mu demee gànnaar ci la magam ji waaj ngir di dem gànnaar muy Cheikh Mansour Diaw mu daal di ànd ak moom ñi nga ànd ak seen beneen doomu ndey bi ma la waxaloon léegi muy maam Daam Fall mi nga xam ne ñoom seen ñetti wayjur yu jigéen yi ñoo bokk ndey ak baay bi mu demee mu daal di jaayante ak Cheikhul Khadim daal di jébbulu ci moom foofu ci gànnaar waaye foofu sëriñ bi téyewu ko waaye daf ko boolewaat ak magam jooju ñu ànd dellusiwaat ci biir réew mi ñibbisiwaat ba ñu toogaatee ba ci déwén sa ñu war a dellu magam jooju waxaat ko ne ko dañoo war a dellu ci ku baax ki mu nangul ko daal ne ko man jekk naa ñu waxaat ko seen beneen rakk doomu ndey boobu di Daam Faal moom mu joxe ngànt xam ne moom mënul dem sëriñ Maañang ne ko man de am naa sama benn mbokk bu tudd Mbay Ñang bu ma sañoon de buñ ko mënee danañ mën a ànd ak moom Cheikh Mansour ne ko mën nañoo ànd moom it na defaru ñu daal di jël seenu yoon daal di dem gànnaar fekki fa Cheikhul Khadim ba ñu àggee foofee fa la daal di jaayante ak Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim nangul ko ñu nekk fa ab diir tuuti mu daal leen di yeeyuwaat ñu daal di dellusiwaat ci biir réew mi waaye toogaatun lu dul ab diir bu yomb rek tuuti rek nga gis ne tubaab yi jëlewaat nañu Cheikhul Khadim foofu nga xam ne mooy gànnaar indi ko ci biir réew mi daal di koy yóbbu ci yéen Jolof bañ ko yóbboo ci yéen Jolof nag ci la magam jooju du Cheikh Mansour daal di dikkaat ci moom ne ko léegi kat sëriñ bi wax nañ ne dugg na ci réew mi indiwaat nañ ko ci réew mi te fi mu nekk yàlla dogal na soriwul ci yéen Jolof gi dong la nekk kon nag jógal nga delluwaat ci moom te tey nag booy dem bul del si mukk te amoo ngërëm bul del si mukk te amoo ngërëm yoon woowu nag saa boo ko xasee ba jóg de di ko dem te booba fekk na mi ngee këram yor na kër ak soxna ak i doom mu ne ko yoon wi ngay jóg di dem foofa nag di wuti ngërëm yoon woowu ku koy dox kenn du tàggu say bokk da ngay génn rek dem mu ne ko noonu la ñuy def mu ne ko waaw mu daal di jël dugg ci wana wi jël fasam wi ci ginnaaw daal di koy war jaar ca ginnaaw rek bi noonu la daal di gutee ci yéen Jolof daal di dem
bi mu demee ñu toog ab diir gisuñu ko ñu di ko laaj kenn ku nekk naan anamu fu mu dem lu mu kii benn waaye daal di ne man de gisoon naa doomu ndeyam boobu ñëwoon na fi tey gisoon naa ñoom ñaar daal ñu doon wax waaye ba ñu waxee léegi man gisaatuma ko ñu ne kon ku dem ci Mansour da nga xam fu Maañang nekk ñu dikk ci Mansour ne ko fu Maañang dugg da nga xam ndax waxoon nañ ne tey gisee nga ak moom mu ne leen dafa wuti ngërëmal yàlla te munta ñibbisi te amu ko daal di dëkk ci biir këram dikk daal di ana soxna yi dajee mu ne leen ku mën a toog xaar ko nga toog xaar ko ku ko mënta toog xaar yewi nañ la mooy sa passé nga dem ñibbi waaye moom dafa wuti ngërëmal borom noonu la def radiyallahu anhu daal di dem ca Cheikhul Khadim ba mu demee foofa yëglu sëriñ bi yëg ko mu nekk fa di liggéey waaye yàlla may ko nag mu am tawféex ju mag ci nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim waxoon wax gi dina ñëw ci kanam waaye ginnaaw dafa judd rek yoonu mu di tàkk loolu tawféex la waaye bi mu demee nag far Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul woo taalibe yi ñu toog mu ne leen dama bëggoon ñu defaral ma jàkka ci pénc mi fere yépp daw dugg biir àll bi di wuti ay bant ngir war a taxawal jàkka Cheikhul Khadim ci Ceyeen Jolof bi mu génnee yàlla defal ko tawféex mu yam ci genn garab gu rafet di garabu nepp garab goo xam ne bant yi jub ki ëpp na rafetaay bi ëpp na taxaay bi tam kasaalik ba mu dikkee mu daal di daaneel garab gi daal di dagg bant yi felet dindi yépp ba mu set mu takk aw say wu am solo daal di yanu dikk sëppeel delluwaat yanu jiwaat dikk sëppeel delluwaat yanu jiwaat dikk sëppeel bi muy ñett yoon bi ñu xoolee say yi nga xam ne moom la fi teg ñépp ne bant yi de yi fi dajaloo wax dëgg banti Maañang yi moo ci gën a rafet man de xaw ma fu mu jëlee garab gii ñépp di ko yéem waaye nag ber leen banti Maañang yi nañ ko def fi tolloog bunt bi ndax bant yi moo gën a rafet ñu jël bant yee ber ko tàmbali di samp ngir defar jàkka Cheikhul Khadim bi ñu sampee defar jàkka Cheikhul Khadim ba ñaari wàll yi muy Saalum ak Gànnaar mat ci penku bi mat ñu jël banti sëñ Maañang tàmbale koo samp ci soowu bi biñ ko sampee ñu xool ñaari bant yi ci gën a jub gën cee gudd gën cee ratax ñu def ko ci bunt bi wax nañ ne bi ñu toogee ab diir tuuti ba yëf yi noppi la Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim génn ngir xool ci liggéey bi nu mel ak war a dikk julli si ci jàkka ji wax na ne julli googi julli tàkkusaan la woon sax waaye bi sëriñ bi ñëwee bi muy dugg ci jàkka ji taxaw xool liggéey bi dafa jël loxoom bu sell ba teg ko ci bant bi ci loxoom ndeyjooram bant bi jub lool war a tax lool sëriñ bi raay bant bi ba ci suuf yëkkatewaat ci kaw raay bant bi mu rattax lool jub lool mu dugg ci biir jàkka ji daal di julli bi mu jullee ba noppi daal di génnaat bi mu génnaatee ba dikkaat ci bunt bi mu taxawaat kon bant bi ko féete woon Saalum jàppoon na ci mu jàppaat ci loxo ndeyjooram beneen bant bi nga xam ne kon moo féete wàllu gànnaar mu jàppaat ci loxo ndeyjooram daal di koy téye bi mu ko téyee bant bi ci boppam la ko dafa daal di raay bant bi ba ci suuf mu mel ne bant bu njëkk bi nga xam ne moom la njëkkoon a jàpp mu sant lool sëriñ bi sant lool bég ci lool daal di jàll dem dugg ci biir bi mu duggee ci biir mu wom ak ñi ñu ñëw mu ne leen ñaari bant yooyu ci bunt bi ana kan moo ko fi indi ñu ne ko bant yooyu de ak yi ci wetam yooyu yépp de Maañang moo ko fi indi mu ne Maañang de am na tawféex Maañang de am na tawféex Maañang de am na tawféex ba mu ñetti yoon mu ne nan ko wool ñu woo ko mu ñëw ca la ko ñaanalee jiital ko seexal ko def li mu def ci moom gërëm ko bisu keroog ndax ñépp seetaan nañ gisu keroog ñépp yëg nañ bisu keroog mbégteem Seexul Xadiim boo xam ne mi ngi belli ci kanamam ngir jàkka jëm doon defarloo ñu defaral ko
te far yàlla dogal la nga xam ne mooy fab raw ga yàlla taw féexe la ko sëñ Mañang muy bis boobee ci ñaari bantam yooyee ca la amee ngërëmal Cheikhul Khadim alayhi akbaru ridwanullahi baaxil Khadim loolee ko Cheikhul Khadim wax ne Mañang di am na taw féex far loola daal di koy topp muy borom taw féex rek fu mu toll doon borom taw féex joo xam ne ju yéeme lay doon sëriñ bi daal di koy yeewi mu dellu siwaat bi mu ñibbi siwaatee daal di demaat ca doomu ndeyam ba ko yabaloon di Mansuur mu egsi xamal ko ne ko jot na ngërëmal ku baax ki jot na mbégum ku baax ki te kooku ku am mbégam am mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am mbégum sa borom subhanahu tabaraka wa taala aqsamtu billahi anni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu ba mu ko waxee Cheikh Mansour alayhi akbar ridwanullahi baaxil xadim moom it mu bég lool Cheikh Mansour mi ko yabaloon bég lool xam ne moom am na ndam daal di yóotu këyitam daal di bind di sant boroomam moom Cheikh Mansour ci ngërëm li Sëñ Mañang am bisu tey Cheikh Mansour ngay bind di wax naan wajjahtu xayrul hamdi wa shukuuri li xayri cheikhin xaamidin maskuuri man jaada bi takrimi wa suruuri wal amni wal i'laai wa tafsiri madinatul anwaari wal asraari xayru xadimillahi wal muxtaari muhammadul mbakki saadil xalqi man qad alaana xuluqan kal xalqi yaa xayra cheikhin jaadali bil manni wa bi firaashika al azimi sani qad xuttali bika jamiha qaradi asamaka allahu kama anka radi Mansour Cheikh Mansour a nga wax naan tey de yëkkati naa sama xeeti cant yépp jëmale ko ci gën gi sëriñ bi nga xam ne moom rek lañ war a sant te wéreesu te sant ku dul moom mooy ki nga xam ne moo jël teraanga ak mbég aku kóolute aku kawe aku mbég tey xëppuma ko ba sama xol sedd na ci ngërëmal Mañang li mu am tey mu ne kooku sëriñ boobu mooy madinatul anwaari wal asraari mooy dëkkub leer mooy dëkkub secret boo ko xamul mooy xayru xadimillaahi wal muxtaari mboolem ku mas a liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga liggéeyal sa boroom mboolem ñiy liggéeyal yàlla ak yonente bi mooy ka ca gën mooy xaadimu rasul boo xamul turwa mooy muhammadul mbakki mooy Cheikh Ahmad Bamba saadil xalqi mooy texeg mbindeef yi mooy ki nga xam ne moo ñu gën a kawe gën ñu bind gën ñu jikko daan na ko yow gën ji sëriñ bi nga xam ne tey may nga ma samay mébét ak sa taxawaay bu mag bii nga taxawee sa daraja ju kawe ji tey de mbooleem lu ma doon sàkkoog lu ma doon mébét yëkkati nga ko teg ko ci sama loxo yàlla na la yàlla musal comme ni mu la gërëme yow Cheikhul Khadim kon loolu la defoon ci bég gi nga xam ne bég na ko ci ngërëm li nga xam ne ki mu yabaloon dem na am ko mu am ci ngërëm moom itam mu am ci ak mbégte waaye yoonu ceyeenam woowu tim am na ñaari wax ndax am na ñoo xam ne dañu wax ne bi muy dem mi ngi àndoon ak Cheikh Mansour am nañ ci yoon wi ñaari fan ñu dem ba toll ci genn pël bi ñu demee ba toll ci genn pël ñu egsi daal di laaj pël gi ne leen sëriñ bi ngeen di dégg fii ndax sori na fi ñu ne sëriñ bi de bu ngeen toogee ba timis da ngeen seen taalu jàngoom ba biñ toogee ba timis lañu seen taalu jàngo ba pël ba ne leen barab bale ngeen di seen dey mooy barab bi sëriñ bi nekk ñu daal di jóg wuti ko biñ jógee wuti barab booba sëriñ bi daal di woo Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ne ko ndax ay fere ñëwuñu fi mu ne ko agsee gundee Mbàkke mu ne ko ndax fere yi am nañ lu ñu reere mu ne ko loolu